Ada Père Mamadou maa ngi lay ziar. waaw mais maa ngi delloo ziar kay ndegi. ba am nga jàmm ba. am naa jàmm di rafetlu liggéey bi am na solo. waaw. mais nan nga gisee lamb ji fan yi. waaw lamb ji neex la def ah. neex na macha allah wax dëgg yàlla lamb ji daal moo ngi am te moo ngi dox. waaw liñ ci ñaawlu rek moo yi ci am te bokk loolu daal liñ ci ñaawlu mais lamb ji daal loo ci mën di dégg moo ngi dox te moo ngi naaj. te nan nga gisee ki nga xamante ne mooy Sa Thiès ak Reug Reug. waaw Sa Thiès ak Reug Reug coow li mënul woon ñàkk bari nii la waroon a mën a mel parce que day ñaar ñoo xamante ni dañu nekkoon ci yoon ba noppi nekk ci keppaaru lamb juddu fekk ngem li ci kër gi Sa Thiès def 16 combats 2 défaites 14 victoires Reug Reug def 16 combats 14 victoires 2 combats sans verdict xam nga dañu koy toloo foofu ba noppi kenn ku nekk di daan di ñëw Reug Reug di daan di ñëw Sa Thiès di daan di ñëw ba lamb boole leen kon mënuñu woon a ñàkk a daje kenn dem kenn ki taxaw xaar bu ma ne kenn ki taxaw xaar nekkul ne da koy yàqal lu bëree bëri ci làmbam non non parce que mën na koo am loo adversaire boo xamante ni foogu ko woon fu mu jógoon bu amee lu ci wàññeeku lu tuuti lay doon mais ki nga xamante ne moo daan lamb dina ko yóbbu foo xamante ne yeggu fa woon kon ñaar la ñoo woon xam nañ mënuñoo na ñàkk a daje te suñu dajee faw kenn dem faw kenn toog te ñaar la ñoo yoo xamante ni macha allah toloo nañu mën nañoo bëre te am nañu fi te ñu ngi ci keppaaru li nga xamante ne mooy lamb. jërëjëf gis nañ ci digg géew bi Sa Thiès lañ gën a ràññee ci kaw ki nga xamante ne mooy Reug Reug lu waraloon lool. waa li ko waral mooy ñoom ñaar dañuy bëri te seen bëri déggoowul xam nga dama ne Sa Thiès dafa am lu muy bëri te Reug Reug bëggul loolu Reug Reug bëggul ku koy diri sa bëggul kuy bëri ci kawam boo ko seetloo 2 combats verdict yi mu am digganteem ak Clinton bu Waalo digganteem ak ki nga xamante ne mooy Pape Yekini yi doon sans verdict yëpp dañoo bëri ci kawam bëggul kuy bëri ci kawam te Sa Thiès dafa yor loolu toujours dafay ñëw di bëri ci sa kaw Sa Thiès du nangu ku ko dirisee li fay am moo koy def moo xam mooy daan moo xam muy daanu te Reug Reug bëggul loolu bëggul ku koy dirisee loolu moo war ba jafe-jafe yooyu mu am ko ci li nga xamante ne mooy combat bi parce que kenn ku ne xam ne ne Sa Thiès moom day dirisee li nga xamante ne mooy mbër te loolu Reug Reug mënul woon ko waru woon ko koo may li tax tag Reug Reug waruñu ko koo may il faut mu liggéeyoon loo xamante ni góosam bi day liggéey bu Sa Thiès ñëwee moo koy freiné parce que dama ne 1 minute 30 Sa Thiès ku ko mënul dékku mënoo ko supporter yow loolu ko freiné bu yeggee ci sa kaw indi la ay jafe-jafe yu xamante ne doo xam foo koy lijjantee. ndax poids bi moom arrangé woon na ko moom. waaw poids bi arrangé ko wu ko benn côté parce que laajoon nañu ma ci wax naa ko ma ne leen poids bi bu fekkee moo ko moom dëgg-dëgg liggéey na vivacité bi poids bi arrangé na ko mais bu fekkee liggéeyu ko poids bi arrangé wu ko parce que li tax poids bi arrangé wu ko mooy dafa yéex te warul yéex Sa Thiès mbër muy bëreek moom yéex du baax ci yow parce que avantage am mooy gaaw dina def erreur lu bari ci làmb waaye erreur am li tax mënul feeñ ci làmb balaa muy feeñ ci làmb mu daan la ndaxte gaawaay bi vivacité bi loolu moo ko may ba erreur am lu bari lu muy def ci erreur du feeñ te erreur yooyu ci lay amee li mu bëgg. ndeysaan mais coowal arbitrage bi. moo ngi toj li nga xamante ne mooy làmb ji. waaw arbitre nit la rek day juum te nañu leen di comprendre benn côté waaye ñoom itam nañuy vigilant parce que dama toog sama ñetti émission mu wax ko wax naa ko ñaari émission ci télé bi wax naa ko benn émission ci rajo bi ma ne leen arbitre bi na vigilant suur boobu na vigilant effectivement li ma doon wax dafa ñëw parce que itam arbitre bi bàyyiwul xel lool ci li nga xamante ne mooy combat bi ñaar ñuy bëree te daf ci war na bàyyi xel ba mu ëpp kon arbitre yi ay nit lañu dañuy juum waaye nañu xoolaat bu baax a baax ci yenn combat yi di vigilant pour mën koo arbitrer parce que yenn combat yi saa boo vigilant wut rek pour arbitrer ko mën nga cee jëlee coow loo xamante ne coow lu bari la loolu moo waral coow li. aywa ñu ngi lay jaajëfal. kontaan naa ci yéen bu baax. am na solo jaajëf di rafetlu liggéey bi ca kaw ci kanam ci lu baax. bonne continuation. arbitre ba soufflé na 4e combat de la soirée Tapha Leer numéro 2 ak Double numéro 2 ñaari 2-2 la kii Grand Médine lay waree kii di waree ki nga xamante ne moo di Guédiawaye Tapha Leer ak Double 2 Tapha Leer numéro 2 ak Double 2 4e combat de la soirée Tapha Leer 2 cokkaas na Double 2 na ngi jàkk di ko xool ñaari mbër yi ñoo tolloo ci taxawaay Double 2 même na 4 appuis wala
bëre 3 appuis Tapha Leer numéro 2 Douglas 2 jàppante na ñaari mbëri génne uppercut di dóor Tapha Leer numéro 2 ak Douglas numéro 2 Douglas numéro 2 ngi dóor droite Tapha Leer numéro 2 mu ngi wut a jàpp Grand Médine mbooloo lay waree moom ki nga xamante ni mooy Tapha Leer numéro 2 Douglas numéro 1 bi de moom Guédiawaye la nekkoon xaw ma bii nag di bëgg ñëpp di sant ñëpp tey ñaabu ndaw moo fi war a laale ak ki nga xam ne moo di Tapha Gueye numéro 2 Boy Diop Clémenceau Zayan di war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy serpent noir bu Grand Yoff mbooloo wala bu Père Diaw waaw Douglas 2 ak Tapha Leer numéro 2 ñaari xale yaa ngi ci quatrième combat Douglas numéro 2 Bamba Douglas numéro 2 ak Tapha Leer numéro 2 ñaari xale yaa ngi ci mboot ñu ngi koy mboot seddoo xeex mu ko bëgg a xar Tapha Leer bañ a tëgg na ko mboot daan na ko jël bu rëy Douglas numéro 2 tëgg na mboot doole da nga ëpp doole daan na ko mboot bu rëy doole doxul jàmm. aja arbitre ba sifflé na ci diggante Omre ak ki nga xamante ne moo Reenu Guy ndeysaan Omre ak Reenu Guy Omre ci fonkal mu la mépp dóor ay droite am yor mu ne ko doo ma jàpp la ilaha illallah mbaa dóor mu daan du am ardo day gaañu am na ku dem ardo du mën a ñàkk day naani meew am na ku dem gis sunu xarit waaw mooy ardo soow am na ku dem gis sunu maam billaay wallaay waaw dem na wuy ji ki nga xamante ne ku ñu miin la ndeysaan ardo waaw dom delloo fa sab loxo waaw ndeysaan Omre ñam naa mu neex banaa ko amul fenn dóoraan na ko mais Reenu Guy mbaa xam nga ne dóor bi dóor baaxul bu dalee ci kanam Omre jël na mbër muy tëru Omre maa sonk ba baax na su dajee mbër muy tëru waaw dootu ko nettaleeti ndeysaan la ilaha dóor na waaw lu ma la waxoon dóor na ko mu daanu loolu la bëggoon dóor na ko mu daanu kaawo da koo dóor mu daanu waa lii lan la waaw mais Reenu Guy mere na xoolal ma Reenu Guy waa xale bee waare waay mais Reenu Guy mere naa ko trop ndeysaan lamb la waaw ku bañ ñu dóor la da ngay toog waaw ndax bëre dóor lañu wax waaye deme ndeysaan voilà dafa mel ni ki nga xamante ni moo Karim dafa bëgg dox ci kawam waaw mi ngi sànni ay coup daw na jaay doole daw na yooru mais song bi baaxul parce que daf ko yóotu ndeysaan loo Karim da koo tëru da koo téléphoné waaw song bi da koo yóotu quoi te song du noonu waaw loo Karim mi ngi dóor ci suuf parce que dañ ko bloqué song bi eggul te loolu risque la quoi même bu nekkoon xeexkat am na benn uppercut bu am foofu boo xam ne ni su ko jëlee mënoon naa jeex. ndax jaay doole ni mu taxawee baax na. non ni mu taxawee baaxul. te force bi muy imposé attention jaay doole dem nañ ci suuf loo Karim dafa xaw a diis loo Karim na bëre. parce que dafa bàyyi ak bëre bi ak jaay doole quoi. jaay doole. ak loo Karim ndeysaan. ak loo Karim léegi moo ñu wan ginnaaw. ba tey dara xewagul. non dara xewagul lu mën a jeexal combat bi sànq action am na mais jeexul mais dafa mel ni doole da cee xaw a feeñ parce que wala poids loo Karim dafa xaw a diis quoi mais jaay doole eggoon na ko foo xam ne ni waroon na mën a jeexal combat bi parce que warul jugaat. dëgg la. ndeysaan ba tey. la ilaha illallah mi ngi koy jaay doole lu ma la waxoon nee naa la maas ak doole du benn mais jaay doole mii dafa mel ni tur wuy na borom am na doole. moo ngi koy imposé. waaw mi ngi koy imposé doole. ndeysaan. loolu toog naan di ji dëgëre ko gën. waaw loo Karim nag ba léegi moom defagul dara quoi dafa bàyyi combat beeg jaay doole rek moom mooy chercher bëre bi mais moom dafa jàpp di contrer rek. mais loolu est-ce que yoon la. non du yoon parce que ku lay gën a chercher bëre moom moo ëpp 1000 chance pour daan la quoi. waaw arbitre bi waa ne leen ñoom ñaar jaay doole jóge na ardo mais mi-temps nañ fi 5 minutes noppaluwaat ñëwaat. léegi loo Karim mooy diriger combat bi. fii lan moo nar a xew. waaw fii fi mu ne nii loo Karim moom moo war a diriger combat bi parce que su ma juumul am na 2 avertissement wala 3 te 5 minutes la ñuy bëre su ko jëloowul avertissement ñu tolloo wala mu jéem ko daan su temps bi jeexee dañ koy jox défaite. fi mu ne moo tax mooy diriger combat bi nii. attention door nañ ko ñoo koy doorante na yooru
soxorante ñoom ñaar. ay la xeex nañ xeex bu métti léegi. mais am na loo xam ne kii nekk ci géew bi di ko bàyyi xel yow coach bi da ngay lire combat bi nekk si combat bi gisoo voilà dina xeex attention dóor mu daanu jaay doole. la ilaha illa jël tànk ba. dañ koy nooj. la deful 4 appuis wala. jaay doole na ko manipulé wër na ko. Lo Karim attention. jaay doole. waa jaay doole fii nii da koo war a takk. fu mu ko téye ba tegal ko see sukkar bi ko la war a def. fii lan moo nar a xew. non sukkar bi la jaay doole. takk mu jëm ci ginnaaw la war a jëm. warul jëm si kanam ci ginnaaw lay jëm. day dugal kiis bi def demi flexion. maa du rëcc. sukkar bi ko voilà comme noonu. voilà la daan na ko. looloo jeexal la. la ilaha illa jaay doole daan na ko. ma la waxoon ci ginnaaw la mais du ci kanam. lii technique la. non technique la. loolu la booy naan tegal sees mais sukkar bi la tudd. bu dee ci bëre bu njëkk ba sukkar bi la da nga koy xëcc mu ñëw taf ko nga def demi flexion dugal sa kiis boo ko wàññee day tëdd. mais boo ko yóbboo ci kanam benn loxo baa ngi ci njëmm day am appi nii du daanu. la ilaha illallah. Gana Boy. aja Diop de ñu ngi lay ziar. waaw Khalil mon ami mon frère maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. waaw yaa ngi jàmm. waaw alhamdulilah sant yàlla bu baax dolli sant yàlla bu baax. doole tey bu ko dugg see si stade bi lan nga yëg. waaw tey li ma yëg mooy damaa xewle yëmbal benn baraak Kër Massar Malika Guédiawaye Médina tey ñëpp a ñëw soutenir Boy Diop 2 kon tey bi ma dugg see sama yaram dafa daw tey damaa jooy bi may génn barki Serap Fall. mais dafa mel ni combat yi nga mës a bëri yëpp bii combat moo si gën a yàgg sa diggante Clémenceau. mais Clémenceau sama mbokkum làmb la ma ko jox cër ba mu ëpp si làmb ji dama ko respecté de trop gis nga ma bëree tey xam ne adversaire bi respecté naa ko parce que moo ma raw si làmb sama mag la tamit bu muy bëree bëreewu ma pour ma daan ko dama koy respecté rek mun ko daan quoi waaw. mais jël bi nii xaaroon nga ko. non xaaroon naa jël bu ko gën a rëy sax xaaroon naa ko. waaw parce que damaa mën a bëre barki alxuraanul karim. mais nga daan Clémenceau tey ji foo jëm. fi ma jëm parcelle Tapha Mbeur rek moo des. Tapha Mbeur rek laa bëgg na génn ñu bëre Tapha Mbeur. Tapha Mbeur kese laa soxla. mais boo jëm yow dëgër nga fi de. Tapha Mbeur boo génnee ma weer la Tapha Mbeur boo génnee ma weer la mënoo bëre. mais lu nga ciblé Tapha Mbeur. parcelle daan naa ñëpp daan naa. daa nekk boo ñaaw monsieur le maire la fee man parcelle président laa bëgg a doon parcelle. président nga bëgg doon parcelle. parcelle président laa may doon Tapha Mbeur na génn ñu bëre. daa teg cin. daa tegatul cin de léegi balaa la teg man mën na laa teg na génn ñu bëre. Franc Mbeur nag Franc Mbeur. dépassé naa ko. ah da ngaa dépassé Franc Mbeur. fee la toogoon di ma supporter. fee si ginnaaw la toogoon di ma supporter Franc Mbeur. sama boy la léegi sama boy la. mais sa supporter lan la ngeen di wax sa supporter. waaw dama leen masawu coono rek xam nga di leen sant di leen gërëm aw ma seen fay lépp ñoom la barke alxuraan karim ñoom ñoo tax may rende ñoom ñoo tax may sonn aw ma seen fay Fallou Ndiaye aw ma fooyam may na ma xaalis bëri sama papa Matar Ndiaye aw ma fooyam barke Seexul Xadim lépp moom la xam nga daf ma jëlee si ay loxo ba ma jëlee ba tey wàccu ma benn yoon xam nga tette ma boy ni ma fii maa ngi koy sant ko gërëm Père Matar Ndiaye borom sàkkal maa ngi koy sant ko gërëm kontaan na jibi ma na boo yow mais sa teewaay tey lan la woon. Diop 2 sama doom nday moo doon bëre. dëgg la waaw moo doon bëre ndaanaan la. waaw noonu la demee gannaaw bi. jërëjëf ñu gis la bu ngay mujjee fii arène nationale da ngaa bëre lu rëy. daan lu rëy. bi Diop fan la jëm. waaw na xale yi ñëw rek. xale ya soxla ma benn paa du ma tudd benn tur. dëgg la waaw xale yi bu ñu ñëwee ñu bëre. mais ñeneen sa potentiel adversaire. xam nga ñi ma war a bëreel 6 combats 6 victoires du ay caaxaan. dëgg la di mobiliser di def di jaay 5 bolo ticket du ay caaxaan. dëgg la voilà na xale yi ñëw ñu bëre. mais tey jii da ngay wax kii laa bëgg bëreel bu ko defee promoteur yi dox laamu jooju. Caatu Ngéwél bu ñëwee ñu bëre jeex jaam bu ñëwee ñu bëre ñoom ñaa fi am adversaire potentiel. Caatu Ngéwél ak jeex jaam. kese mais sur la. yëmbal la dëkk ma yëkk yëmbal ñu ay doomu yëmbal di jàppalante di déggante chaque jour lu balaa mi jël avance woo ma téléphone mbër ma ne ko naam mun ma jël naa avance de ma ne ko koo jël mu ni diw ma xool ne ko baax na bëreel ak moom yaa ko mën ay xale lañ nag déggoo yaa ñaan yàlla affaire yi gën a yaatu te day gën a yaatu incha allah ñu ngi lay jaajëfal jaajëf Khalil